Mbappé mi ngi bëgg a am nag. waaye ñoo njëkk a dugal waaye ñoo njëkk a dugal ñoo njëkk a dugal. fii gaañu naa mais xaaral ma jóg sax balaa ñu maa génne. waa ana Mbappé man Mbappé gisuma ko de. maa ngi nii sa ginnaaw boo gisoo gis ma. man moom franchement dossier Real Madrid FC Barcelone damay jël saabu jël sa tala parce que ne cee raxas sama loxo ba mu set wecc parce que chaque jour ak kaa bu bees. bon mais Vinicius instant bii mbir yi jaxasoo nañ xel yi jaxasoo nañ mais yow miy nekk si biir terrain bi est-ce que mën nga ñoo expliquer lan moo waral loolu. en tout cas daal man bu ma kenn génneeti daal samay football di sox sax ku ma waxati kay génn dinaa ko digaale ak yow ba mu saf-saf. Maadu jamono day bëgg a soppeeku waay yow kay waxal Baye Ancelotti bu ma génneeti rek parce que may classé ah wii ni kii la Bob Mar de yàq na sa jiko de. Waaw. ndeke affaire yi mu ngi bëgg a sérieux de. man samay wax duma ko ragal nag xale laa 2 ans 2 dents am ñeex mu saf-saf du ma fi nekk ñu may dugal ay deuxième mi-temps. mu ni. ndeke nag problème bi man ni ma ko foogee woon dépassé na foofu de waa ana Mobutu moom xanaa du wax. damaa naroon wax keroog de mais tonton Ancelotti moo ne ma bu xale yi di wax noppil garaawul. léegi nag faaw nga wax de parce que mi ngi commencé garaaw yaa ngi may bëgg a jaxaseeg sama tuut tànk yi de. xanaa lii du bii kase. wooy dugg na ana Pathé dawal wax ko sama yaay gaaw wooy jërëjëf sama yaay jërëjëf sama yaay. mais Mbappé léegi comme que qualifié ngeen xanaa dootoo dem. damaa sonn damaa tàyyi damaa dee équipe boo xam ne su ma dugalul kenn dugal damay dem sama yoon de. xayit Mbappé doo dem te natt bi jeexul de wat naa ko ni boo demee te natt bi jeexul di nga am élément. waa natt bii moom nattu lan la amul bàyyi. ah man daal sama xel tey na ndax mère Awa Ndiaye mi yor xaalisu natt bi ñetti weer a ngi nii teguñu ko bët. mu ni. Nasser leer na ma ni amul benn natt baal ñi ngay jéem a teg xel. xayit natt bi am na de laaj ko ñaareelam bi sali ci xaalisu tontin bi la koy taggalee ginaar. kon de démb bokk ci ndax doomu daal laa reeree. voilà gars yi gis ngeen nag après match Real Atlético Madrid bi Diego Simeone dafa am lu ko métti bëgg na génn wax nag dafa bëgg ngeen déglu ko Diego Simeone yegsil ci gars yi yow la ñuy xaar. gisuma ko bu muy dóor waaye gisuma penalty bi en direct waaye yéen kan moo ko ci gis fii da ngeen kaa gis da ngeen wax dëgg kan moo gis da kaa gis yow. man moom franchement gisuma ko moo tax ma lay laaj. yow kon gisoo gis bu ma ko laajaat. affaire dëmm yooyu mooy lan laa wax gisoo na ma ko laaj yow laay waxal ba ma gis nga am gisoo kon wax ji jeex na ñii dañ ñoo sàcc lañ wax ju bëri yéen ñëpp ay dëmm ngeen wax leen dëgg bi tapet yi ngeen doon waaye ana koo ko gis nekk di boppam kan la kon gisoo leen ragal ba bëgg a dee. mbaadu man damaa nekk ci ay gént. Orzo. aywa Orzo lii yëpp waxoon nañ ma ko damaa fàttee saraxe bi may ñëw. xoolaatal sa taxawaay waay niñ lay naxee yow mën a torop. waaw yaa mën a dugal boo. bëgguma loolu bu leen ciblé de ba léegi 0-0 la. wuy sama ndey lii xeeñ tey neexul de. ay wuy tarxiis. xaaral ma jóg sax balaa ñoo foog ni damay tappale. ok bon balaa ñoo commencé jour bi Orzo 8 fois ci benn match xanaa Mbappé moo fi njëkk a battre record boobu de. waaw moom la. ok Mbappé ginnaaw bi nga Orzo 8 fois ci classico bi démb nan nga ñu mën a expliquer loolu. non jàppewu ma ko dara ñàkk sens la daal xam naa ay yàkkamti rek mooy loolu daal. gis nga yow bul ma yab lu sama digg nawle yi laa la wax lan mooy ñàkk sens waa dëgg ba démb amul luñ ma waxul ndax yow fi may mujjee ak yow nag mooy daajal la bang ci côté tuuti yi. neexul ba neexul waaye Père Ancelotti maa koy soog a gis ci état bu mel nii kon nag y'a problème. moo tax démb ma comprendre ko rek parce que match bi mu nekkee 4-0 ñëw na ba si man naan ma sa boy suñ dugalaatee naa la jàmpaaka taal. mu ni.
man nag situation bi fi mu nar a mujj ub na sama bopp de. non kot su weeree nga courant pa bi nga xam ne 3e âge la su ma leeroon ne loolu la wax ci stade bi lañ koy diggalee bam saf sap. 3e âge la boo yaakaaree ni dama màgget yaa ngi nax sa bopp cere ak roti laay ndekee di ko añee di ko réeree su ma la dugalee gauche di nga arrière 45 kilomètres.